sama gars yi naka moom mbaa yéen a ngi si jàmm j'espère est-ce que dina leen arrivé yenn saa yi ngeen toog bu mu yàgg ci guddi gi ngeen doxantu xool seen gétt naka la ñu tëddee ndax ñu ngi ci jàmm wala déedéet. alors baax na di def parce que man tey nekkuma fi woon dama donc mujj gi sant xale yi pour ñu changer li nga xam ne moom moo di véritablement sol bi ndax dafa tooyoon gis ngeen xar dañuy saw rek tout le temps. alors du coup ma ñëw gis ne il n'y a pas d'eau donc ndox dafa obligatoire te dafa important ci li nga xam ne moom moo di vie wu sujet yi ndaxte day tax ñu mën di digérer facilement. voilà gis nga paan bii nga gis mu ndaw nii paan bu ndaw bii nii ci lay faral di def ndox ndox boo xam ne sax d'ailleurs y a du mélasse laa ciy faral di def. donc je remarque guddi gi malheureusement donc amul ndox alors c'est très dangereux ngeen di bàyyi seen sujet yi ñuy tëdd te si biir duñ fa wàcc ndox au cas où ñu am problème di sëxët wala yu ni mel dinañ soxla dem directement ci donc abreuvoir bi daal di naan daal di wàññeeku donc loolu bàyyi leen si xel rawatina bu tàngee trop comme nii xam nga dañuy soxla ñoom ñu leen di wutal ndox. alors gis ngeen mujj gi dama ñëw jël sama guttu mélasse xaar ma won leen. donc lii mooy sama guttu mélasse gis ngeen ko mooy lemu xar ma sàkk si as néew gis ngeen matière bi ngi nii donc pour ma mën ko mélanger dafa fees ak ay nutriments donc man chaque fois bu ma leen may lekk à sec ba pare pour ñu digérer. voilà léegi nag ma mélange lépp donc ba mu xam ne fi mu nekk nii c'est devenu homogène defar naa ko ba pare may naa leen ñu lekk grain balaa ñuy tëdd ça dépend. voilà léegi nag ma jël mélange bi ma def ci ndox bi après ma yóbbul leen ñu xool ban effet lay def. voilà donc effet bi ma doon seet gis ngeen ko effet escompté la tu vois sujet yi ñoom ñëpp daw nañ ñëw. donc pour mën a profité voilà ci ndox bi gis nga ñoom ñëpp gis nga dañuy profité ci ndox bi voilà et ça leur donne du tonus parce que sànq bi ñu lekkee day am importance ngeen di bàyyi seen sujet yi ñuy naan ndox voilà da leen di dimbale ci digestion bi rawatina. suñu lekkee ay grains ba pare gis nga bu ñu naanee rek dañuy dem dolleeku fer dolleeku donc calcium ak pierre à lécher bi nga xam ne bokk na ci également ci li nga xam ne da leen di dimbale. waaw ñoom bu ñu naanee ndox ça leur permet rapidement ñu dem lécher bi dafa tàng nag moo tax da leen préférer seen xar yi balaa ñuy tëdd ngeen wàccal leen fa ndox dañuy wàccal tuuti ndox ñu ciy naan dina leen dimbale bu ko defee ñu mën a échapper souvent ci coono yi nga xam ne moom la ñuy am ci guddi ak tàngaay parce que il faudrait que sujet yi donc bañ a tëdd sans ndox wóorul donc da leen ko def. voilà c'était le conseil vraiment bu ñu bëggoon partager ak yéen ndox mi na fiy nekk souvent en permanence na nekk également ndox bu ñu mixé dina leen dimbale pour yi ñuy manqué. donc en additif ci li nga xam ne véritablement mooy moment yu mel nii jërë ngeen jëf.